2019 passé na te élection 2024 yi dañ koy gagner dès le premier tour. mu fàttali ma rek bi ñuy créer Pastef en 2014 ñi nekk fii ci ñu bari xëy na xamuñu ne Pastef du Ousmane Sonko moo ko créé ba ñu ko créé ba pare ci la ñuy soog a xalaat kan moo ko war a jiite. Xaadim dañu teg ay critères ne ki war a jiite suñu parti dafa war a nekk ku jub, dafa war a nekk ku am xam-xam, dafa war a nekk ku am fit, waaye dafa war a nekk koo xam ni réew mi du koy gënal sax bakkanam. ñeenti critères yooyu bu ci ne Ousmane wane na ko ci parcours am. critère bi nga xam ni moom mooy mbëgg réewam moo tax Ousmane a tout perdu. Sénégal tax na Ousmane perte liggéeyam, Sénégal tax na Ousmane perte vie privée am, Sénégal tax na Ousmane perte liberté am. kooku amul kenn kuy am xel ñaar ci bëgg réewam. ñaareelu critère bi di am xam-xam. livre yi mu bind de defe naa ni doy na rek ci natt xam-xamu Ousmane Sonko, waaye it stratégie yi mu taxawal depuis bu mu nekkee ci bopp parti bi ba léegi. bu leen fàtte ni parti bi en 2014 amul woon kenn kuñ ci xam te Sénégal li ñu baaxoo xam mooy kuy créer parti politique boo bëggee mu am maanaa da ngay am tour ba pare da ngay nekk ministre, nekk premier ministre, wala nga nekk président assemblée, wala nga am poste bu am maanaa ci réew mi ñu lay soog a xam. Léopold Sédar Senghor bi muy créer BDS il était déjà député, sénégalais yi xamoon nañ ko. Djibo Leyti Ka bi muy créer URD il était déjà ministre, directeur de cabinet d'abord, ensuite ministre, etc. Moustapha Niasse la même chose, Idrissa Seck la même chose. Macky Sall mi fi mujj bi muy créer parti il est ñëpp xamoon nañ ko. Pastef en 2014 ba ñu koy créer ba 2017 ku génnoon ci mbedd mi laajte ndax xam nga Ousmane Sonko xëy na li ñu lay laaj ndax mbërum làmb la ban écurie la bokk kenn xamu ko, mais mu yore parti bi façon boo xam ne kenn mësu koo gis. moo tax bokkul ak yeneen homme politique yi. Ousmane bokkul ak ñeneen ñi de. bu ko kenn tëkkale benn homme politique fii au Sénégal du benn. En l'espace de quelques années il a fait de Pastef la première formation politique du Sénégal. Ça il faut vraiment le faire. nit la koo xam ne dayoon jéggi na Sénégal. oui Afrique moo soxla Ousmane Sonko te nag ñun ñii ñoo ko mën a jàppale ba Sénégal mii nga xam ne nee nga mooy bakkanu Afrique Ousmane Sonko fexe ba lii law Sénégal law ci yeneen réew te ñun ñoo ko ci mën a jàppale, dañ ko ci jàppale incha allah. beneen critère bi ginnaaw ba bëgg réew mi ak xam-xam mooy fit. ah waaw ku ëpp fit Ousmane Sonko am na. amul jarul may nekk di épiloguer ñun ñëpp gis nañu fit wi nga xam ni moom la am. bu amul woon fit faagaagal nañ ko bu yàgg. mës nañu dem réunion may jéem a jaay xam-xam naan ko non maintenant il faut mettre de l'eau dans notre vin et cetera. la ma tontu keroog mu ne ma bis bu ñu fi nekkee indi beneen discours ñun ñëpp ci kaso bi leneen sax la ko waxee ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. te il avait raison. fit wi mu won Macky Sall mu yore tout un état yore administration yore lépp jënd 45 milliards armes 45 milliards waaye dina feeñ incha allah balaa yàgg. fit woowu nga am ko ba transformer parti bi nga xam ni ay fukki nit ak juróomi nit ñoo ca daan nekk nga def ko la première formation politique du Sénégal il faut nga am fit. beneen critère bi ci des ne wax naa njub nag ci laay voilà njub ci laay mujj. inspecteur des impôts pendant 15 ans man damaa xam lan mooy inspecteur des impôts. Moi mon père était inspecteur des impôts. Je connaissais bien les collègues de mon père. sama ñoom papa ñooy les premiers inspecteurs des impôts du Sénégal en 1960. Moi je connaissais bien les collègues de mon père. Ils étaient tous riches à milliards. tey jii dem leen ngeen xool waa impôts yi
j'ai des amis qui sont inspecteurs des impôts nga xam naa ñoom ñooy jàngandoo mais au bout de 2 ans bi ma demee seen kër yi j'étais ébahi, complètement ébahi. Ousmane Sonko c'était l'inspecteur des impôts boo xam ne balaa fin du mois mais il avait des problèmes de dépenses quotidiennes. Des problèmes de dépenses quotidiennes, je vous dis. L'État a créé parti, l'État a créé syndicat. C'est lui qui a créé le syndicat des impôts. Ndax bis dafa dugg ci dafa dem mission vérifier benn multinationale épingler leen dugal plusieurs milliards dans les caisses de l'État ba mu paree mission ba signé ba pare ba génn mais ci poche am amoon na ordonnance 13 000 francs yu mënul fay ordonnance 13 000 francs yu mënul fay alors que ce jour-là 300 millions lañ ko tegal ci table ji 300 millions man de xaw moon ni gëmuma ni bu ma nekkoon à sa place dinaa def la mu def ah ça je n'ai jamais été confronté à ça franchement j'ai jamais été confronté à ça mais gëmuma ni moi personnellement ku ma tegal 300 millions du ma lox. Il n'a pas bronché. Il a failli se battre avec celui qui lui a proposé ça. mu génn ci biti am une ordonnance de 13 000 francs de son épouse bu mu mënul fay waa kooku jubul. ñeenti critères yooyu ñoo tax ñu fal Ousmane Sonko leader de Pastef. ku mel noonu ku ko am comme leader comportement bi ngeen am rek nga mën a am ndax li ma yéem ci yéen xam nga mooy lan. Vous êtes la seule formation politique de l'histoire du Sénégal. xëy na yow yaa ma gën a xam histoire politique du Sénégal Khadim boo xam ni subir na autant de pression je dis bien pendant plusieurs années. mais kenn musul gis kenn ku transhumé jógee Pastef dem ci pouvoir tàccu leen seen bopp. déedéet musuma gis un responsable de Pastef waxuma responsable même militant Pastef très rarement laa mës a dégg ay c'est des gens qui ne sont même pas des pastéfiens de sang non amul benn pastéfien boo xam ne pression bi metti na comme ni mu mettee ci ñetti at yi mais nga transhumé da ngeen a taxaw jàmmarloog ñii ñu def fa face ngeen nag jox Ousmane Sonko victoire bu mucc ayib waaye moom nag gàcce ngalaama moom ndaxte bu defoon ni leader politique yi ñu xam yépp danaan budul man du kenn waaye ba mu xamee ni ñii bëgguñu mu nekk candidat dafa joxoñ gone gi nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pour une fois un homme politique avec une générosité aussi importante générosité la lii c'est une générosité kenn musu ko gis ci àdduna la kenn musu ko ci gis je parle pas du Sénégal mais kenn musu ko gis ci àdduna